You lift me up high, you spread my wings and fly. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen baalu àq te di baal ñëpp àq te di ñaan sunu borom mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te dëgëral ñu ba duñu def lu ñu amee ay bàkkaar. mbokk yi nag dañoo ñëwoon fas yéene ànd ak yéen ci weeru koor gi ci ay farata ak i sunna yu am njariñ te di leen yëgal ne ku abonné gul rek nga abonné ci site DKS TV ngir affaire yi gën a jëm ci kanam te di ko partagé. ñu fas yéene ànd ak yéen nag ci faratay koor ak i sunnaam ak i faratay julli ak seeni sunna yëpp rek ci DKS TV di leen wax ngeen abonné tey partagé. tey nag dañu leen a andiloon faratay koor nag moom ñaar képp la. ñaar yooyu nag ñu fas yéene leen koo leeral. faratay koor bi ci jiitu mooy yéene nag moom da nga koy def ci guddi bu weeru feeñee rek nga def ko ci guddi gi ne fas yéene naa woor weeru koor fas yéene naa woor. boo yéenewul ba xëy suba fekkee ne da ngaa xamutoon ne weeru feeñ na boo xëyee suba da ngay eggale bañ a lekk bañ a naan ngir wormaal koor gi. bu ko defee bu koor gi jàllee bis boobu da nga koy fay. yéene nag ci guddi lañ koy def kenn du bàyyi ba xëy suba naan da ngay yéene bala ngaa woor da ngay yéene. ñaareel bi mooy bàyyi lépp luy yàq koor lu ci demee ni ci naan ak lekk ak tux ak lépp lu bon rek luy yàq koor nga bàyyi ko. boobu mooy ñaareel bi. bu ko defee nag ñu leen di jox dig daje ci DKS TV ci yeneen njariñ yu ama am solo ci biir weeru koor gi. di leen wax ñeen abonné te di sem te di partagé ngir affaire yi gën a jëm ci kanam. lépp rek di ko def ak laabire bëgg a jëm ci kanam di laayante biir ci mbiri ndax jamono ji moom dafa jaxasoo lool. bi ko defee nag tey fii la ñuy am. I just love the way you make me feel every time you come around.